assalamu alaykum mbokki andal chen chen youtube dare alquran nuy len ziar len di len dalal ci vidéo yi ba xo def chen di la wax ni budé abonné go da ngay daw youtube nga bind dare alquran comme non ñu ga bindé bu ko défé chen bi dina génn ci kaw bu ko défé nga di bëss bouton bi xamanteni moy s'abonner bi comme non ñu len ko wone ci écran bi nga bëss bouton s'abonner bi bëss bouton j'aime bi bëss bouton notification bëpp vidéo bo xamanteni duggal nañ ko dañ ci jot inshallah rabbi jangé def comme ni ko baxo defé ni ñew ci leçon yi dem ñi ngi yamone ku lu té bi stop moy mu mom ni ngi koy waxé non dong lañ koy waxé masque bi dong moy différence bu nekkon ci kaw masque bi dañ ko masque ci kaw bi yatt mu nekk ma waye masque bi masque lonk la motax nan ko mu bi stop di mu momit non dong lañ koy waxé mu ñom ñep masque lonk la bi stop di hu gis nga bu nekkon masque yett ci souf bu nekk masque yett ci kaw limuy don ha waye ñu ko masque yett motax limuy nekk hu kon mu nekk mu nu hu bi stop di wu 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 bu nga masque ci kaw masque yett limuy don wa waye ñu ko masque lunk motax limuy nekkon wu wu bi stop di yu ba tay mom dañ ko masque lonk mu am ñaari tombe ci souf amna ñoo xam dañ koy bint do am tombe ci souf waye ba tay do su mënd gis mu mel ni rek xamal ni yu yu la yu buñ ko masé masque yett ya buñ ko masé souf yi kon yu kon mu nekk mu nu hu wu yu mu nu hu wu yu kon def na leçon bi leer na tay loolu la won di len jajeufal ci suivre gennu suivre ak commentaire yi ak partage ak yep di len jajeufal bax bax di la wax ni budé nak ci vidéo bi ngay dogal di tomber dawal ga nga abonné sun chaîne youtube dari alcorane jangeen jeuf